man moom Mame Matar Gueye xam naa yaa ngi seetaan maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne man dama laa bëgg parce que ni nga mën a ping pongee xeli Sénégal yi ñu nangu yàlla na yàlla guddal sa fan sàmmal la sa njaboot nga gën fee yàgg gay ndax sa dundkat dafay wane imbécile yi ak ignorant yi ci réew mi sa dund day wane ne ñi xamuñ dara ci àddina moo tax ma lay gërëm di la ñaanal yàlla léegi nga ne sa avocat ngay xaar Paris la dem mu ngi ñëw nice problème ñu ngi lay xaar mais ba suba liste du génn ba suba kii génnee liste bu dee ci Mame Makhtar Gueye Jamra mii ngeen di xaar liste man Cheikh Ahmed Cissé ma ne du ko mus a génnee ci àddina importance su Jamra la soxla fu mu nekk ñëpp a ngi xalaat Jamra moo tax ma ne ko posture bi ngay jaayee l'islam baaxul mbirum góor jigéen rek la ñuy xalaat Jamra l'islam weesu na loolu gis nga Sénégal wallahi c'est pas hasard ma tudd Serigne Ndandi tey dama leen di delloo ginnaaw tuuti rek ah suma ustaas bi ma doon violé xam ngeen kañ laa ko njëkk a wax ak fan laa ko njëkk a waxee yéen ñi may topp dëgg xam ngeen ko bind leen ko ci commentaire yi kan laa njëkk a toogal wax ne suma ustaas daf ma doon violé ak fan laa ko waxee léegi tey ngeen gis ko ci commentaire yi nit ñi dañ may topp lu ma wax xam neen ko léegi tey nit bind ko ci Pape Cheikh Diallo TFM damay communiquer ci temps néew ma ko góor jigéen nga néew ma ko doo góor jigéen dama ñëw rek dóor suma bomb dem suma yoon ki bi kulli xaalin maqaamin waaye li kulli maqaamin xaalin wax junne dafa am palaasam am foo ko war a waxee noo koy waxee ma passé message bu doy waar sénégalais yi dégguñ mais tey nan tey ni ma leen ko rappelé ni mën ngeen a dégg te delluwaat leen ci vidéo bi ngeen xool bi ma ko waxee réaction am ak ni ma ko fixé mais Sénégal duñu dégg gis ngeen ki gëne dimbale góor jigéen ci Sénégal mu neex leen mu naqare leen mooy Jamra Jamra moo gën a dëgëral góor jigéen ci Sénégal ñaareel ba ànd sàmm jikko yi ñeenteel ba nguur gi juróomeel bi ñi leen di mëppal xam nga su caaxaan jeexee nag tuun gi ma toogee maa ko moomoom lu ma saf laa ciy def mais man lenn rek mooy violé suma tuun mooy màdd ma yéey ko di dem duus day métti mais man maa ko moom su ma demee ba tànn ko damay ñëw xool la ci bët na la man lii laa après loo ci mën wax rek bàyyi mais dama ne xeex góor jigéen ñu bari den ci wane photo di ci jaay seen bopp mais en vrai dire góor jigéen yaa ñoru leen ñu bari ñuy wax ne dañuy xeex góor jigéen bu doon dëgg ci ñoom góor jigéen jeex ci réew mi ñu ci bari ñorut leen yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bañ góor jigéen te yàlla rek tax dama leen di digal fexe leen ba bu leen ko doon yar leen ci seen njaboot bu leen ci am xarit bu leen ci am àndandoor nii rek nga ko mën a xeexee mais takk ay live taf ay photo dem manifester mënu ci dara da ngeen di sonn rek c'est impossible yow fexeel ba bu ko doon jéemal yar sa doom te ñaan yàlla dimbale la ba bum ko doon nga fexe ba bu ci am xarit bul dem ak ñoom bul ñëw ak ñoom
nga bàyyi leen seen bopp te contrôler sa bopp ak yàlla nan ngay def ba jubóog moom lii rek mooy xeex góor jigéen. Cheikh Ahmadou Bamba musta concentré ci ñoom, Maodo musta concentré ci ñoom, Baye Niass musta concentré ci ñoom, Seydina Limamou musta concentré ci ñoom. Lan moo tax ñun ñu war a jël suñ temps bi ñu war a jubóog yàlla di ko concentré ci ñoom yàqaluñ ñu dara. ñun neen fexe ba bàyyi fen, neen fexe ba suñ julli du normal, neen fexe ba am yërmande ci jaam ñi, neen fexe ba am tolérance, neen fexe ba mën a génn ci ñàkk di mën a dundee loo xam ne ñoo ko moom. ñu fexe ba doon gor yoo xam ne dañuy góor ci suñ alal. lii mooy priorité bi. lii bu amee rek doo tal góor jigéen. pour lan doo koy tale yow temps bi nga war a investir si góor jigéen doo ko investir sa bopp nga mën a fay sa facture weer baa ngi dee. tey la ñaata? tey la 12 février. weer bi dafa gàtt 28 jours lay am. ñun ñu am facture $4000. lii maanaam yéen ñi ko bañ te muy dëgg laay waxal de. parce que manifester yàgg ngeen ne manifester ban changement la am dimbale leen ma. da ngeen di manifester góor jigéen ñoo tàllal la micro reportage ba pare bind la. gis naa benn manifester góor jigéen moo ñëwoon nekk maanaam moo téye micro bi gars yi di manifester ci moom. mu pare bind leen titre jox leen ko toog di xoole te moom mi ndey Sénégal du réew. maanaam ki téye woon micro bi di laaj nit ñi moom góor jigéen la. ma gisaat beneen manifestation jigéen bi moom ci boppam lesbienne la. moom moo dem capturer jël ba pare bind tegal leen ko foofu dem yoonam. kon manifester mënu ci dara. two wrongs cannot make right. jàpp nit ki di saaga di xas ku la saagaloo yàlla yaa ko moom lu sa yoon mënoo ci dara. fexe leen yar seen njaboot gi te yal na yàlla dimbale leen ba njaboot gi yaru ni ngeen ko bëggee. ndax doom yar na doom ba sonn te doom yaruwut. jox ko good education muy tëdd waxtu nga di ko yar ba sa doom màgg mel nu la neexut. jigéen ñi xam ngeen li may wax. yéen single mother si sonn ngeen ci seen doom yi te seen xol seddut. yàlla moo noon yéex di may jubal ku ma neex waaye yéex li ko may xalak di réeral ku ma neex. seen doom yi na yàlla jubal leen. yàlla rek a mën a dimbale nit. waaye tuun gi nga xam ne yaa ko moom noo bu ko jox góor. loolu moom sa décision la amul yàlla na yàlla mais doom ji ngay yar bu demee école nekkut ak yow téléphone am nekkuloo fa xamoo ku koy mën a influencer. munuñ ci suñ doom yi dara waaye yàlla kum jàppale nga am ndam yàlla nañu yàlla jàppale ci njaboot gi. lii rek mooy xeex góor jigéen. man duma dara tuunam la bàkkaar la yàlla nga koy gis bann ko ci suuf si may ko ngelaw may koy or may ko teraanga muy dem ak ñëw man mayut ma ko duma ko bàyyee yàlla. juutuwut suma kër juutalut ma juutuwuma na ma kaay tëddee ma lu suma yoon suma gat nekku ci duma ko sax lijjanti